lal yi ñëw na bu yàgg ça fait 10 jours mu ñëw mais ñu noonu xaar seen 15e de la femme pour ñu jox leen ko te si ñoom dañ koy organiser loolu moo waroon tey ñu def ko tey non ñoom ñoo ñu demandé ñun choisirul benn date ñoom ñoo ñu demandé ne ñu leen ko defal tey ñu defal leen ko tey non maternité bi nekkul question de partenariat dan noo xool ñu doy leen rek ñu defal ñu bébé de l'année si biir bébé de l'année boobu lan leen ñun dañ leen defal nangam ak nangam ak nangam ay engagement yu longo ànd defar yëmbal jël engagement yooyu la longo ànd defar yëmbal di respecté waaw mooy dañ leen peinture maternité bi dina leen indil ay lal dina leen climatiser maternité yëmbal ba nga xam ne jigéen bu fi amatu doom dootul sonn su paree dina tëdd péex bu neex di ko ëpp maanaam état soo boobu la am maanaam ñu nekk Dakar lu ñuy dund ñun loolu leen bëgg a dund parce que ñun nekkunu région de Fatick ou région de Kaolack ñoo ngi actuellement à Yeumbeul région de Dakar. non ñun ñoo ngi lancé message acteurs yëpp képp koo xam ne yaa ngi Yeumbeul yàlla may la dara nga jaamu yàlla si jaamam yi parce que soo ko deful carrément da lay dikkal te nit fu mu dëkk balaa moo génn àdduna war na fa def empreinte bàyyi ko fa ñu koy xoolee ëllëg si biir Yeumbeul bu màggee bala ñu mënee tuddee nit ñi ay école wala ñu leen tuddee ay hôpital wala ñu leen tuddee leneen ak leneen ñu xam ne ay doomu Yeumbeul la ñu mën a jël tuddee leen ko mais bu nekkee da nga yor sa alal denc ko sa poos kenn xamula ba nga génn àdduna tamit nit ñi duñ la dañ lay fàtte rek waaw te nit bu nga fi bàyyi sa tur à vie loolu rek la. longo ànd defar Yeumbeul la ñu wax waxuñu longo ànd yàq Yeumbeul kuy defar da ngay ànd ak kuy liggéey Babacar Ndao lu mooy sunu maire pour 5 ans kon ñu doon war a ànd ak moom pour 5 ans si kaw loolu woo naa ñëpp muy Mbaye Dièye muy Mansour Sow muy Ndëri Aydara Gawsu Koma soirée képp koo xam ne yaa ngi fi te bëgg a liggéey Yeumbeul intéressé lu tuuti nga ñëw ñu ànd ak Babacar Ndao ñu liggéey loolu ñoo ngi siy dox di si wax di leen seeti ñëpp tamit waxtaan ak ñoom pour ñoom ñëpp ñu ñëw ñu ànd ak Babacar Ndao liggéey Yeumbeul Babacar Ndao dañ ko fal pour 5 ans 5 ans yi par A ou par B da koy toog délégation spéciale ku mën a jël te ñaanu ko yàlla keneen kuy toog nag yàlla rek a xam. waaw kenn xamu ku fi 2027 di fekk ñun ñëpp dañuy dund rek dañu ñaan yàlla bu fekk nu fi kon lu ñu war a def mooy ànd ak moom marqué suñuy empreinte si moom. non réew mi su yëngatoo lu koy yëngal benn doomi aadama la barki dem déglu naa si revue de presse bu ne su ma bàyyee mbir mi sedd Sonko dañ ko convoqué pour mu wuy ji ki convoqué moom su boppam bu nekkee yàlla may na ko tuuti xel na xalaat ñu dee na xalaat ñu faatu moom mu xam ne benn geste lay def mu ne retiré naa sama plainte wax ji jeex Sénégal nekk si jàmm maanaam loolu bu ko defee Sénégal dina nekk si jàmm bu ko deful tamit lépp lu am moom na xam ne conscience am du ko maye waaw parce que lépp lu faatu si Sénégal rek moom da cee bokk waaw malgré moom kii dañ ko convoqué pour mu dem yow yaa mën a baale soo baalee mu dem te adduna bi baal dafa am njëriñ maanaam nit da ngay baale parce que suñu borom dañ koy tooñ sax di baalu ko mu baal no kon ñun tamit duñu ay mala danoo war di baale suñu biir moom na def benn geste bu ndaw retirer son plainte wax ji jeex. jërëjëf. Nos félicitations et nos salutations par rapport à cet événement-là. Donc c'était l'occasion pour nous aujourd'hui de venir représenter le maire Babacar Ndao, le maire de Yeumbeul Nord, à la cérémonie de Sargal Jigéen au niveau de la maternité de Yeumbeul. Nous en profitons aussi pour participer à la réception du matériel que M. Moustapha Fall, le président de Longo, And Defar Yeumbeul, a remis à la maternité de Yeumbeul. En fait, c'était une promesse lors de la célébration du premier bébé de l'an. Donc, M. Fall avait promis à la maternité de leur apporter du matériel médical, notamment des lits d'hospitalisation et du petit matériel qui accompagne la maternité. Aujourd'hui, c'était l'occasion de remettre ce lot-là, vraiment au nom du mouvement Longo, à la maternité de Yeumbeul. Mais il a fait l'honneur à la mairie de Yeumbeul, notamment nous qui représentons le maire Babacar Ndao, de remettre ce lot-là de matériel à la maternité. Merci beaucoup et félicitations, M. Fall, par rapport à ce geste noble à l'endroit de la communauté de Yeumbeul, de la population de Yeumbeul. Il invite aussi à toutes les possibilités de fédérer autour de... Mais oui, c'est une bonne initiative. Donc, il a invité à tous les acteurs
qui interviennent ou bien qui veulent intervenir à Yeumbeul de se réunir autour du maire Babacar Ndao pour que Yeumbeul soit émergent. Et ça aussi, c'est un acte noble. L'initiative est très noble. Et nous appelons tous les acteurs à fédérer leurs forces pour au moins l'intérêt de Yeumbeul. Et je pense que si on répond à l'invitation de M. Fall, le Yeumbeul ira de l'avant. Et c'est ce qu'on souhaite, franchement. Nous ne sommes pas des ennemis, nous sommes des adversaires politiques. Donc si M. Fall fait cet appel-là, tout le monde doit y répondre. Diane Maïmouna Dione, présidente communale, secrétaire générale au niveau du département. En même temps, je suis présidente nationale mouvement Sàmm Suñu Alal. Bu may njëkkee damay njëkkee ci président Moustapha Fall ci acte bu rafet bii mu def lii defalu ko maternité bi Yeumbeul gépp la ko defal Yeumbeul tout court laay wax Yeumbeul Sud Yeumbeul Nord ndax tey ñun ci la ñuy dox guddi di ci dox bëccëg kon bu ko yàlla andee mu ne salaamaaleykum dugal loxoom foo xam ne ñëpp lay laal kon duñu def lu dul di ko remercier di ci woo ñëpp nag lii acte bu rafet la parce que tey nga doon malade wala nga ñëw fii tëdd ci lii wala nga matériel yi mu andi fii yëpp ñu di ko utiliser kon duñu def lu dul di ko sant monsieur Fall ñu ngi lay sant bu baax di la ñaanal yàlla li nga bëgg yàlla na lu ko yàlla defal ndax lii moom boo ko defalee rek defal nga ko Yeumbeul gépp ci daraja Muhammad yàlla dafa def avant ñuy nekk ay bàjjanu gox danoo nekk fii tey du ma wax se nuyuwuma présidente Khady Gaye ndax moo nekk présidente comité consultatif boot groupement yëpp ñun ñëpp bootu tey dañ ne bàjjanu gox boo gis ci groupement la jógee kon tey bu taxawee rek day ëmb lépp kon lii ñu ma def it du ma def lu dul sant leen gërëm leen ndaxte ay bàjjanu gox lañu di liggéeyal askan wi ñu nit ñuy liggéeyal askan bi di ay femmes de développement di daw ci social guddi ak bëccëg kon ñoom ñuy suñuy nawle tey bu ñu jëlee lu mel nii def ma ko marraine lépp lu ma jàpp dama koy bàyyi ñëw ànd ko ak ñoom ba mu jeex di gërëm it Thierno Diop mi ma waajal du ma noppi di ko gërëm fu ma toll waaw parce que fu ma jëm moo ma waajal moo ma naan demal lu ne ci enveloppe bi moo koy def balaa may dem sax danaan sañse bi génnal ma xool ba xam kon macha allah la ma ko waxoon rek ca kanamu Amadou Xot dama ne ko 4x4 da nga koy gis mu rafet meuble la taxaw mais moteur ba ak boîte ya ak bagage ya moo koy doxal sama moteur mooy Thierno maa ngi koy sant di ko gërëm. man maa ngi tudd madame Guèye maîtresse sage-femme bu maternité Yeumbeul Nord donc maa ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp. vraiment di baalu ñëpp ak ci toogaay bi parce que toogaay bi yàgg na te it tey bëri na donc avant tout damay remercier madame le maire maire Khady Gaye nga xamante ne nii bi ma xamante ak moom ça fait 2 ans au niveau du beneen poste bu ma nekkoon muy Daaru Rahman 2 donc mu nekk une femme de développement mu nekk jigéen bu baax jigéen bu mun a sonn ci Yeumbeul donc ma koy remercier bu baax parce que depuis ñu ñëw fii au niveau de la maternité activité bu ñu mës a organiser boo gëstoo da nga koy gis donc maire Khady Gaye ñu ngi lay nuyu di la remercier di vraiment di la féliciter di la encourager parce que li ngay def aussi yombul. di remercier Tafa parce que Tafa ñu ngi xamante au mois de décembre biñ ko parrainé bébé de l'année bi mais depuis lors génneewul loxoom ci maternité bi bon mu commencé na peinture maternité bi donc nee na dina andi ay ventilo climatiser salle yi tey jii mu andi matériel bi ñu koy rafetlu bu baax ndax lii ku ko gis xam ne c'est une valeur ku ko gis xam ne xaalis bu bëri la donc loolu yombul ñu koy féliciter vraiment di ko ñaanal yàlla vraiment lii mu def ndax defalu ko maternité bi il a fait pour toute la population de Yeumbeul parce que tey ku fi fajoowul sa yaay mu ngi fiy faju wala sa mbokk wala sa jarbaat donc lii Yeumbeul yëpp la ko defal donc Tafa vraiment maa ngi lay remercier au nom du CDS mais aussi au nom de du personnel de la maternité de Yeumbeul vraiment ñu ngi lay remercier bu baax di la jaajëfal. non maternité bi c'est vrai que ñu ngi am appui au niveau du maire ak quelques bonnes volontés mais aussi am nañ problème yi mu ñu koy wax am nañ un problème de matériel parce qu'il y a quelques mais aussi tey boo xoolee salle d'accouchement bi mu nawet jotee dafay senn da ngay dëkk ay paan muy senn te loolu tey ak ni Yeumbeul toll ak maternité bi lu mu yëpp présenté ci Yeumbeul loolu je pense que ne bonne volonté yi bu ñu ko yëgee dinañ ci def ay jéego dalu toilette yi dafa wàcc dafay bëgg a daanu te ku nekk dégg na jéey yu am ci santé ci hôpital yi mu nekk loo xamante ne nag nekk na suñu souci vraiment bu ñu amee ku ñu ci jàppale am nañ problème coin du nouveau-né ay aspirateur du nouveau-né
vraiment bëri nañ ay problème tey jii boo ñëwee ci maternité si biir peinture bi dafa délabré te ku ne xam na accueil ni mu amee solo si hôpital donc hôpital boo ñëwee taaraay bi dafa baax si luy attirer malade si luy retenir malade bi waa xat gi bu ñu amee tam yokk ay salle vraiment dina baax waaw dinañu jàppale vraiment on a des difficultés mais ku ñu jàppale daal vraiment ñu jël vraiment waaw ñu ngi remercier nag Tafa si jéego yu mu def si loolu. nuyu kenn ku si nekk sa tur ak sa sant di rafetlu fii suñu teewaay fii si maternité bi nga xamante ni mën naa ni ñu bëri ci ñun fii nga juddoo mu am ay bàjjan yoo xamante ni ñoo fi nekk bu yàgg depuis di am taxawaay bu rafet si jigéen ñi nga xamante ni tey seen weer la muy nekk 8 mars. ñu def ko jagleel ko jigéen ñi ma bokk kook ñoom parce que maa ngi judd le 2 mars. weer bi nekk weer boo xamante ne weer bu am solo ci wàllu jigéen te ku nekk xam ni jigéen moo yor kër suñu demee ba nga xamante ni tey ñun mën nañoo tekki ba toll nii dafa fekk suñu yaay yi ñoo ñu gunge ndaxte ki nga xamante ni daf la ëmb 9 mois nga benn bés jot nga war koo mën a yóbbu yomal xiyaam yàlla suturaal la ba nga judd kooku képp koo xamante ni da ngaa am yaay te fonkoo ko wala nga am jigéen te fonkoo ko rek yaa ngi def loo xamante ne xamoo ko mais sant di gërëm sama xarit suma frère muy Moustapha Fall nga xamante ne ay acte noble la xamante ni moom lay def fii muy lëngoo te ma ñëw nag yor mouvement bu tudd CLARI comité de réflexion d'action pour le renouveau de Yeumbeul mais bi ma gisee lëngoo muy def lu rafet dama ñëw ànd ak moom sans autant que ma koy ñëw di ko mu may woosi wala mu may seet si parce que ñun Yeumbeul moo ñu ñor c'est pas que dañu am intérêt pour jiite Tafa bu ko neexoon mu doxal ay entreprise am toog yeen ba mu dëkk di lijjanti boppam du gëstu Yeumbeul mais nekk noble xam Yeumbeul souffrance bi ñuy dund moom moo tax mu ñëw déplacé wu di duggaat Yeumbeul di jël dooleem di ko fi def invité ma ci bébé de l'année man si Tafa Fall laa njëkk a gis bébé de l'année ku ko may kayitu kër si Tafa Fall laa njëkk a gis ku jël bébé de l'année jëndal ko nag pour ñu ngénte ko nit nag ku dul gërëm nit doo gërëm doomu aadama Tafa comme frère je te dis merci et di la wax ni lii ngay def nii ñu ngi koy rafetlu di la ci sant di la ci gërëm te di ñaan yàlla sunu borom may la kàttan nga mën a def yeneen acte comme li ma la wax rek suñu àndee dem bitim réew lii dinañ ko indi Yeumbeul ba mu doy sëkk ñun amuñu pour daw ci ginnaaw kenn ñi nga xamante ni ñoo jiite commune bi muy maire bi ñoom moom moo am pour ñëw vers nous ñu jàppale ko ci li mu bëgg parce que ñun dafa am taxawaay boo xamante ne moom lañ taxaw Yeumbeul dañoo yàgg a def Yeumbeul te dañuy continuer di def Yeumbeul keneen ku fi nekk tamit dañuy ñëw ànd ak yow lëngoo nag dafa neex waaye koo dem mu ab ànd ak mu dem ak mbaggam da ngaa ñëw lëng waa Yeumbeul yëpp képp kuy acteur de développement képp kuy acteur social ànd nga ak moom woo ko pour mu ñëw si liggéey bii di ci woo suma xarit suma frère Mbaye Dieye mu nekk nit bu am jom bu am fulla yor société yor entreprise yor ci ay ndaw ñu ciy liggéey bu ko neexoon mu dëkk Almadies mais fii la ñëw Yeumbeul il faut ñu ràññee ñi nga xamante ni Yeumbeul da leen a ñor ak ñi nga xamante ni seen jëf yi bopp moo leen ñor faw ñu xam loolu lii nag yombul hôpital bi bu muy ubbi def naa ko indi naa conteneur 40 pieds indi ko ci hôpital bi may leen ko ci seen ouverture loolu moo ñu war te am na yeneen yu ñuy waaj te lëngoo lañ ci àndal def ko ci kàttan yàlla incha allah rabbi maa ngi rafetlu kàddu yi di leen sant di leen gërëm di sant Badiane Mati mi nga xamante ni maa ngi moom ñoo bokk dëkk sama ginnaaw kër la dëkk. ñun ñoo woote mais képp koo xam ne yaa ngi fi rek ñu ngi lay sant ñu ngi lay gërëm ndax lii nga def nii mënoon nga koo yóbbu feneen mais judd ci dëkk yaru ci dëkk tekki ci dëkk di teral waa dëkk ba yombul bu ñu amoon fukk yu mel ni moom jël exemple ci moom ñun danañ kontaan ndax bu boobaa maternité bi dana gën a jëm kanam kon Moustapha yaag ñi nga àndal ñu ngi leen di sant ñu ngi leen di gërëm madame la maire ñu ngi leen di ziar bu baax a baax képp koo xam ne rek matériel bi ñëw na à son heure ndax soxla woon nañu ko ndax maternité bi fii dafa bëri lu fi manqué madame Guèye sànq dégg naa ko muy énuwee gis nga salle vaccination bi bu ñuy ñàkk bu tawee day seen te ay xale yu ndaw ñoo fa nekk ay tuut tànk fii nga xam ne salle d'accouchement la nit ñi di fi wasine bu nawetee dañuy accoucher di teg ay paan muy toog te xam nga ne loolu du santé du hygiène suñu toilette yi
dal bi dafay wàcc